nuyu naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex moox la li xew ci réew mi askanu sunu gaal yëgle kaay gi ne bët see bi na fii ci réew mi askanu sunu gaal yëgle kaay gi naan maan ci gox yi xaw a takku ci réew mi lee ñëpp gis nañu kay li nga xamante ne mooy seen taw bu njëkk ña gis seen taw bu njëkk bokk na ca waa Tambacounda ubbil yéene kaay bi seen première taw jee am bi la taw de askan wépp a nga ko doon ñaan waaye jee am na ci waa ji di wuyoo ci turu moo di ubbil yéene kaay bi naan maan moom de ab vulcanisateur la ci jëmi boppam machine ba mu doon taal ginnaaw ba mu tawee ba noppi dee ko yóbbi àllaaxira yëgle kaay gi naan man moom kay courant baa ko maas ga mu ko maas metti ga mu mettee tax mu daal di faa ñàkk ba kenam ci taw bu njëkk bi lee taw bu njëkk bi ca Ndakaaru Njaay jal Joob yëgle kaay gi naan man ca Touba askan wu bare bari fii ne nii bu nu nelawee te du nu yandoor xaran doo ko dégg de ubbil yéene kaay bi ndax taw ba wàcc ga nga xamante ne moom la fa wàcc mbënd maa nga fa moom Touba ndox mu wal ba dugg ci biir kër yi yëgle kaay gi naan man am na kër yu fa jot a daanu am ci kër yoo xamante ne ndox ma nangu na ko am ci kër yooyu kenn mënatu faa dëkk mbedd yi fooy jaar di xuus watay di dévier ndax yoon yu taa vox populi yëgle kaay naan man ci réew mi askanu sunu gaal taw bu njëkk première inondation mu njëkk taw benn taw rek réew mi daal di taa fees del la comme ndox lii duñ ci wax ndox mi bari lool ci capitalu réew mi askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi naan man ca Saalum Kaolack Ndangaan itam ndox maa nga fa ni fa gàdd laa wax bari fa wée tëtëtëtët ak fa nga xamante ni moo di ca Touba dëkkub murid yi ca Kaolack Ndangaan moom ministre assainissement bi lee dafa débarqué daal di faa dem urgence la di ndax ndox ma fi mu toll ni tembe bari gam fa bari te naan nag musuma wax kenn ni leen inondation du am ren jile nay leer ay problème la yoo xamante ni problème mu mënd mi lee lu yàgg la ci réew mi askanu sunu gaal mënee su ko lijjanti ci benn weer ñaari weer bi ñu toogeeg nëgëni loolu mënta ne waaye dinañ ci taxaw de Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man taw bu njëkk bi kay ki conséquence am kaay moox la waa Kaolack ak waa Touba moom kenn demul ñu des ñoo ca gën a sonn laa ay bët see bi ci réew mi askanu sunu gaal gox yu bare bari yu fasantikoo ci réew mi lee ñëpp a gis seeni taw moom kay baykat yu bari dinañu jël seenu jiw waax wuuti ca toole fa séene koo jëmbat ci suuf si ji dàq fas wi ali machine ba wëlbatiku gerte ga wadd nu ji grand panel yëgle kaay naan man Ndakaaru Njaay jal Joob Kaolack ba Touba laa am na ci ay mbedd yoo xamante ne boo wattuwul gaala lay jàlle ndaxum ndox ab tànk dafa mësta tege mënuta ne mënu faa jaar ku fa jaar kay moom di nga xuus gu metti laa la wax wata ya taxaw am yu bare bari di fii ci ndox mi naaw Les Échos yëgle kaay naan man taw bu njëkk dégâts yu njëkk seetal ma lii ci réew mi askanu sunu gaal lii de war nañ cee wax nag mu jóge fii problème mu inondation at mu jot ñu naa inondation bu ci jógee foog ne bu déwénee dootul amati mu ñëwaat gën a pire jar naa waxtaane nan dem ca jal Joob ma wax la nag fi mu toll ni tembe am na ci gox yoo xamante ne teg fa tànk mu mënta nekk ndaxum ndox fees del la def hôpital Philippe Senghor fees del la def l'avenue Bourguiba fees del la defa comme Castor ña ngay fee ca ndox ma Grand Yoff ndox maa nga fa ni fa gadd laa la wax Ouest Foire ubbil yéene kaay bi ñoom ñëpp laa la wax ña ngay feey Tribune yëgle kaay naan man dégâts des inondations Diomaye ak Sonko au dégâts des inondations seetal ma lii Rufisque Kër Massar Tivaouane Peulh ba Malika Touba dëkk yooyu yëpp a inondé Ngane Kaolack Medina Baba yëpp a inondé le Dakarois yëgle kaay gi naan man quotidien ma ne ko lu xew mu ne ma ca Kaolack nag moom kaay lu jin njaaga dara du njaag lu dul canal 2 Medina Baba ba ci jëmi boppam lépp lu xew daanaka moo ko fa def ndax canal ba ci jëmi boppam gis ngeen na mu mel bés bi la jour yëgle kaay naan man Kaolack kay kenn amul foo teg sa tànk seetal ma lii ca Touba nag ginnaaw li nga xamante ni moo di travaux d'assainissement yi lee mbir ma gën a pire waa Vox Populi yëgle kaay naan man dégâts yi kay bari na xoolal ma BRT gi dem di arrêt yi yëpp a taalaa yor yëgle kaay naan man njiitum gouvernement gi la di premier ministre Ousmane Sonko nag yëkkati na ay kàddu ne nañ leeral mbirum 60 milliards yi nga xamante ni moom lañ ne dañ ko yëkkati def ko ci inondation yi mënd mi ci jëmi boppam 60 milliards yi ñu dépensé ci programme d'assainissement teewul dëkk baa ngi ni suttukum ndox taa loolu day leer moom Ousmane Sonko ne dina ko leeral nañ ba mel ni aw bëccëg koppar yi fu mu dugg ndax def nañ ko ci dëkk bi am dee Dakar Times yëgle kaay naan man situation sociale difficile fii ci réew askanu sunu gaal xoolal daanaka 100 migrants faatu nañu inondation yi dikkaat ñëw taxaw le point actu yëgle kaay naan man premier ministre yëkkati ay kàddu moom Ousmane Sonko naan ay waay jeunesse bi nañ ñoo jàppale toog ci Afrique gi la liggéey am na fi nanu bàyyi dëgl gaal gi nga xamante ni moom la ñuy jël gaalu looca yi di dem fii buñ fi toogee gëm suñu bopp mënees na noonu liggéey tëtëtët faaw nu wax nag ci accident yi nga xamante ni mooy am di am ak amaat ci réew mi askanu sunu gaal yëgle kaay gi naan man ca Ndar géej ab accident bu méttee fa am Tribune yëgle kaay naan man moom kay diggante Ndar ak Ndakaaru Njaay jal Joob ci jëmi boppam waa accident yi fa am ñetti nit ñàkk nañ fa seen bakkan seetal ma lii L'Observateur yëgle kaay naan man le Sénégal est en danger ka ko yëkkati nag yooyu la kàddu kooko Mansour Faye lay wuyoo ancien ministre bi lee moom ci jëmi boppam naan xàmmeewuñu kan mooy président de la République ci réew mi askanu sunu gaal waxi Mansour Faye nay leer dem na sax ba naan téeméeri fan yi nga xamante ni moom la fi Diomaye ak Sonko am ci réew mi askanu sunu gaal gi lee ci gouvernement gi catastrophe la moo ko wax de nay leer revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sap ak jar fur tàng jër laa la wax ngay naan di àllaw tëkku faaw nu wax itam ci tànki jàmm yi nga xamante ni moom njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi koy dox ak a wax ubbil yéene kaay bi ngir rek yenn dëkk yi nga xamante ne ñoo
génn ci CEDEAO bëgg a bàyyi wan ko ginnaaw man cee duggaat yëglekaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye boobuy amaat ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñoo di dëkk yi mala limal ak CEDEAO ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi askan sunu gaal lees ko yaakaare quotidien yëglekaay naan man ñetti dëkk yi lee Mali Nigéria ak Burkina ñoom ñëpp bëgg a créer nag li nga xamante ni moo di seen aw confédération seen biir la kuréel goo xamante ne dañuy xàccandoo di dóorandoo ginnaaw seen génn ci li nga xamante ni moo di CEDEAO bu boobaa nag dina am ay conséquences ci li nga xamante ni moo di libre circulation yeeg personnes yeeg seeni bien Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ci jëmi boppam mooy médiateur ga dox tànki jàmm ngir rek jàmm daal di am moom jàmm day du am fu dëgg amul moo gën lépp loo seen yëglekaay gi naan man séenal ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa mouvement religieux pour l'émergence bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ñoom day daa mel ni fëgg nañu porte APR ba génn nañ ca bàyyi nanu Omar Dem may seen njiite ko xamle ne bàyyi nan APR eeru lamb ji faaw ñu wax ci yëglekaay gi naan man tribune sport waaw Balla Gaye dëgg Tapha Tine tension ba monté na yéeg na wee tëtëtëtët comme mbaab njaar ndéem bi ñoom ñaar ci seen jëmmi bopp laa la wax xiiru ak xiccoog mbaaloo la nu nekke ku ne di woon sa morom ni maa lëpp doole ci le 21 juillet Tapha Tine nee na ko dinaa ko corriger Balla Gaye de ni ko doo ci lenn seetal ma lii comme mbaab njaar ndéem la dina neex ma ne ko day yëngu say latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit ak dëkkandoo yi siyaar nañ leen bu baax a baax bégg leen jox leen seen wàcce waay képp ku ñuy teewlu moo xam ci biir réew ak bitim réew foo mën a nekk rek bégg nañ leen di leen kontaane di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la ba tax na kon ñu ngi leen di jox seen wàcce waay bu baax di leen kontaane di bég bu baax a baax ci teewlu gi ak topp gi di ñaan nag ndox mi nekk ndoxum jàmm ak salaam ci réew mi dégâts yi bañ a bari comme ni ñu koy faral di séentoo rek ci réew mi ren ji daal ñu ngi ñaan mbënd mi nekk loo xamante ni lu oyof lay doon ci réew mi askan sunu gaal gouvernement gu yees gi itam jóg ci rek tàkk ci taxawal def ci lu nu man ak lu nu mënul rek bu ko defee rek jàmm daal di am ndax fi mu toll ni tem bi am na ci ay dëkk ak ay goxaan yoo xamante ni daanaka ñu bari génn nañ seen i kër xam nga loo naan loo soofantal rek wala loo mettilul rek dalaa dalut xam nga des fois mbir xew ñu naa inondation nga nekk foo xamante ni yow inondawul nga nekk sa jàmm ak sa salaam di waaxu di dem di dikk am paix nice ka nga xamante ni yow daa fanaanee taataan wala mu fanaanee ŋàcc muy taw guddi yow ngay tëdd di nelaw ba yandoor am ci koo xamante ni moom guddi gi yëpp da koo ŋàcc di ŋàcc ak a xool di fàtt naan ndox mi jaar na nii dina dugg ci néeg bi yëkkatil matelas bi lal bi yow yëkkatil ma télé bi armoire bi defal nii yëkkatil nii di kërti mook jëkkëram ci guddi gi mbaa gone yi necc di kërti ndax ndox mu leen sonal kooku bëgg na ko dimbali ña nga xamante ni ñoom ñoo génn seeni buntu kër nag di wut ci ay baaraas ak saakuy suuf ak lu ne ñu jël ko teg ngir ndox mi bañ a dugg ci biir kër geek yooyu ñooñu bëgg nañ ku leen dimbali moo tax lu la dalut yow neel dalu la rek yaa ngi ci sa jàmm waaye fi ñu toll ni tembe am na ñu mu sonal kon nag mën mi ñu ngi ñaan rek mu nekk loo xamante ni wax dëgg lu gaaw a jeex ci askan sunu gaal lay doon waaw moom kay mi ngooku ma wax nag ñëpp nag ni leen bëgg naa leen nag bàyyiwuma kenn nag képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu rek di teewlu revue de presse bi ñu ngi lay fekk fa nga nekk ni la jàpp loxo di la nuyu di la bëggee di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax soppe yi fu nu mën a nekk ci biir réew ak bitim réew fekk naa leen fu bëggi leen ndax nit amul lu dul ay soppeem ma biggee géey sama waa ji daje nañ gisante nañ El Hadj Ba itam gisante nañ jëwri ñoom ñëpp jaajëfal naa leen ñooñu samay soppe lañ samay soppe lañ di yow bàyyi ma ku am say soppe kay faaw nga bëgg leen nag ñoom ñëpp samay soppe leen bëgg naa leen jox leen seen wàcce waay Ami Jabaay sama yaay la maa ngi koy nii bu baax a baax Serge John sama waa ji Serge John foo ne namoon naa la macha allah yaa ngi ci jàmm Mamadou Lamine Ndiaye maa ngi koy bëggee bu baax a baax di bëggee Poulo sama xarit la ma Ndiaye dem ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu Mohamed Bey maa ngi koy bëggee bu baax a baax Ousmane Samb maa ngi bëggee Binta Sarr di bëggee bu baax a baax Abdou Kane di bëggee bu baax a baax Khady Anne di nuyu bu baax a baax Omar Diallo maa ngi bëggee bu baax a baax sama xarit bi lee Mamadou Lamine Seck maa ngi koy nuyu di bëggee bu baax a baax waa États-Unis gi yëpp nag Lamine Cheikh Wade itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel Samba Balde ñoom Michel Tine ñoom Bass Guèye ñoom ñëpp rek Mor Seck ñoom ay Bousso maa ngi bëggee bu baax a baax Keba Dia sama xarit la borom Afrique du Sud Tafa Boy noo def maa ngi lay bëggee Modou Sow Diaw borom waajur Cenaba Modou Mbaye Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax Maodo Kane Modou Laye Bey 1 ak 2 ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen kontaane Baye Modou Yadd maa ngi koy bëggee Sam Seck sama xarit la Dame Kunta ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee Lahat Diop maa ngi bëggee bu baax a baax Alioune Fall borom États-Unis d'Amérique
maa lépp baax na maa ngi bëggee Saliou Sylla di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi seen mbokk la seen xarit Fall Damel ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf